ay ta final bo laisser bang nonou diga dañu war ali adien ak tepp sowam ma le fe sowal ba ñoxor ñonne ñoxor mo ñoon ginaaw ci sowal mo jakkalo ñun do mo sowal fa ju teysat di bege kep ko do mo sowal ñoxor ay ñoxor ko ba bi dar na gawdi jappata nañ ma le fe tam dox fudat ñoxor dafa dafa ma le fa ñoxor jappata rek tepp ñoxor dafa bëgg nek tepp me cebi dafa safkani cebi da safkani dal be nga e suleiman bar ya al makke ngor wa da jet cebi sawal dal be nga e suleiman bar ya al makke meske zala jo ma nyala ngir wa lage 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 جيب جيب نخور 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 دوغ نكو نخور دان نكو نخور دان جيب نخور ابي سا جابا كا